أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا، ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. balaa may commencé maa ngi ñaan yéen ñi may seetaan te abonné gu leen yëpp, genre ñoom Léna Diouf yi yëpp, maa ngi leen di invité ñu abonné wu. sama baaraam bi fii mu tegu ci sa écran foofu rek ngeen di laal ngeen abonné wu. ñu continuer ñun ñëpp ensemble incha allah. ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xamante ne moom la yàlla tànn mu nekk jëmmu yërmaande yàlla subhanahu wa taala. te yàlla ba muy sàkk mbindeef bi bismillah ba muy sàkk mbindeef bi yërëm leen moo tax mu sàkk leen. yow yàgg nga foofu de indi loo doon def. waaw kan moo la ko defaral. yow yaa góorgóorlu ba defar baax na, loolu baax na. ma ne yenent bi nga xamante ne moom mooy jëmmi yërmande yàlla, maanaam moom mooy incarnation wu yërmande yàlla subhanahu wa taala. moom mooy jëmmi yërmande yàlla subhanahu wa taala. te yàlla laa wax sàkkul mbindeef yi lu dul pour mu yërëm leen. dégg ngeen bu baax. yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy aynu rahmati rabbaniya, moom mooy jëmm yërmande yàlla gi. yàlla wax na ko ci alquran ay yooni yoon loolu. dégg nga nee na ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. yow yóndi wuñ la non seulement ci message bi en tant que message, mais en tant que messager, les deux en même temps. toi une personne en tant que messager ak même le message bi ñu indi ci yow defuñ ko lu dul pour nga nekk yërmande. maanaam dara taxut. loolu la ñu tuddee xasru ci balaaga. xasru mooy nga tëj sa wax ne man defuma lii lu dul pour nangam, maanaam amul beneen aspect. je l'ai fait que pour ça, je ne l'ai fait que pour ça. dangaa dàkk ba pare saxal. comme boo nee laa ilaha illa allah, amul ku ñuy jaamu, dangaa dàkk lépp illa allah lu dul allah. yàlla ne wa ma arsalnaaka, yow yóndi wuma la illa rahmatan lil alamin, lu dul nga nekk yërmande mbindeef yi. ma ne yàlla sàkkul nit ñi lu dul mu yërëm leen. yàlla wax na ci alquran ne wala yazaaluuna muxtalifina, léegi wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuka walidalika xalaqahum, walidalika xalaqahum. yàlla ne doomu aadama yi yéen du ngeen deñ di wuute lu dul ku ma yërëm ci yéen, te looloo tax ma sàkk leen. boroom xam-xam ñu ne looloo tax ma sàkk leen mooy dama leen a sàkk pour ma yërëm leen. ñu déggee ci ne kon yàlla yenent bi moo tax mu sàkk mbindeef yi. ci déggin bi gën a jege, yàlla yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu sàkk mbindeef yi. dafa sàkk mbindeef yi pour mu yërëm leen, te yërëmtu bi mooy yërmandeem. xas na sax ba wax moom yàlla subhanahu wa taala ne képp ku ma gëmal yenent yàlla muhammad dugg nga ci sama kóllëre, dugg nga ci sama sécurité. te képp ku dugg ci sama sécurité mucc nga ci sama mbugal. dañuy bàyyi xel yenent boobu noonu sallallahu alayhi wa sallam. yenent boobu noonu nag ba mu ñëwee waxuma leen sax asalaamaaleykum, parce que damaa dugg rek ñëw ci moom, waaye loolu doy na asalaamaaleykum. yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mission moom lépp c'était pour que mu bennale mbindeef yi, pour que mbindeef yi nekk benn.
loolu moo mus a nekk objectif am moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi wax ñëpp asalaamualeykum. dundam lépp c'était ça dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Medina li mu njëkk a réglé mooy li ñu tuddee mu aaxaat al mu aaxaat mooy fexe ba jullit ñi nekk ay frère mu jël waa ansaar bàyyale leen waa muhaajir waa ansaar mooy waa Medina mu def leen njaatige yi ñu jógee Màkka ba sax da ngay gis kenn ci waa ansaar koo xam ne dafay yor ñaari soxna wala ñett wala ñeent mu ñëw ci benn muhaajir benn jullit ne ko tànnal ci sama soxna yi ku la neex ma fase ko nga jël ko, wala sax mu ne ko fase naa sama soxna yi yépp tey tànnal ku la neex boo paree jël man ma doog a jëlaat. C'est grave nga gis koo xam ne dafay xaaj alalam ne ko jëlal xaaj bi may naa la ko. nga gis koo xamante ne même bu eggul foofu noonu sa njaatige la sa kër la dëkk yaa koy dundal ba keroog muy mënal boppam. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon wax alquran di ko jàppale wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum. yàlla ne bu leen di xiiroo di ŋaayoo, bu leen di xëccante, bu kenn ci yéen di xëccoo. mu ne boobaa fa tafshalu da ngeen di échec wa tadhaba riixukum seen doole dem. fi ma duggee képp ku comprendre actualité di nga comprendre lan laa bëgg a wax, moo tax ma jaaree fii yépp. yàlla xam na bu baax yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bennoog xeetam bi ni mu ko yitteelee, moo tax yàlla wax ak moom ne ko law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta qulubahum law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin allah allafa baynahum. yàlla ne ko li nekk ci suuf si yépp ci ay richesse, yow mi may seetaan maa ngi lay invité nga abonné wu fii ngay laal fi ñu bind suivre. yàlla na yonent bi li nekk ci suuf si yépp ci ay richesse boo ko génne woon di ko dépenser pour que jullit yi nekk benn, yow doo leen mën a def benn, waaye man yàlla man maay benn la seen xol yi. kon yàlla mbennoog jullit ñi laa wax daf kaa soxal. yàlla wax na ci alquran mu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. yéen ñépp jullit ñi na ngeen jàpp ci buum ak yàlla bi. ñu ne buum ak yàlla bi moom mooy alquran, ñu ne buum ak yàlla bi moom mooy l'islam, ñu ne buum ak yàlla bi moom mooy sunna, ñu ne ça revient à la même, mooy ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. buñ demee nag ba gis ay nit ay du ma ne soi-disant mais ay imam, ma respecté seen li leen yàlla jox wala boog li leen nit ñi jox qu'importe, mais ñoo xam ne am na ñu leen di déglu, ñoo ngi mage ba weex tàll ci sikkim ak ci karaw, wala jàng nañ ba génn àdduna bi ba ñu leen di tuddee ay oustaz wala ay docteur wala ay cheikh, bëgg a taxaw nag liggéey boobu nga xam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko liggéey ba xëy dee sallallahu alayhi wa sallam daf ko liggéey laa xeex ko ba xëy dee. ba benn sax kenn mus na ñëw ci saxaaba yi dégg nga ne ko yabnal amati sawda, mu ne ko cim yow doomu jigéen bu ñuul bi, doomu jaam bu ñuul bi. kooku mer ñëw boole ko yonent yàlla muhammad, yonent bi bés boobu ba tamit dafa xonk cur ngir mer, ne ko yow kon mbiram jaahiliya, mbiram ceddo gi mu ngi ci yow ba léegi, ndeyam nga koy xase. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu jàngal ne ñaari jullit bu ñu xuloowee ñetti fan bu ñu deewee safara lañ jëm, pour na nit ñi nekk benn. nit ñëw na dégg nga Muaaz di ko nettali benn histoire bu xewoon, mu ne ko dama doon xeex ak yéeféer bi ba ma toogee ci kawam nar ko rey, mu tiit wax laa ilaha illallah ma rey ko. yonent bi mer ba bët yi xonk cur mel ni safara, mu ne ko yow dangaa xotti xolam bay xam ndax dafa tiitoon wala dëgg la. hal laa shaqaqta qalba, ne serait-ce que mu wax laa ilaha illallah, yonent bi ne amoo droit rey ko, amoo droit xeex ak moom. laa ilaha illallah la wax, eggul sax ci muhammadun rasulullah. dellu leen ci xadis, laa ilaha illallah la wax. nga dem ci alquran yàlla ne wala taqulu liman alqaa ilaykum assalaama lasta muminan,
ki nga xamante ne moo ngi leen di wax assalaamu aleykum sax bu leen ko wax ne yow doo ko gëm xoolal niveau iman waxul lasta musliman. nga gis nag nit ku toog di wax naan Israël yahud yu bon yooyu ak chiite yi ñoom ñaar ñëpp ay noonu lislaam lañ noonu jullit ñi lañ kon li war ci jullit bi mooy mu ñaan yàlla mu mucc ci ñoom. xoola wax bu ñaaw boobu noonu ak waxu ñàkk xam réer dëgg yow di daliloo di jël comme exemple yenn ci boroom xam-xamu chiite yoo xamante ne nee nañ ñoom seen objectif mooy dem ci xabru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu génne foofu noonu Aboubacar ak Umar rek tax nga jël leen def leen yéeféer te ñaari mbir moo ci mën a am benn mooy ki wax loolu waxul au nom de tout le monde. ñun fii nii baal leen ma de ñun fii nii Sénégal ñaata taalibe sëñ Touba par exemple ñoo xam ne ma bañ a wax sa taalibe sëñ Touba mais ñoo xam ne dañuy bubbee woon ay murit lañ baal leen ma de ma baraatu Sénégal fii ñaata nit ñoo xamante ne dañuy bubbee woon ay murit lañ taxaw ne sëñ Touba moo sàkk yàlla. léegi loolu lu si yoonu sëñ Touba lu si yoonu murit yi dañoo nar a jël ñooñu ñu ne leen ñii nag ñooy murit dëggantaan yi. ñaata yoon fii ci ay moo xam par exemple ma tudd sama kër taalibe Cheikh Ibrahim yoo xam ne dañuy génn ci télé yi di wax loo xamante ni c'est du n'importe quoi bàyyi contraire bi la wax loolu lu ci yoonu Baye Niass c'est comme si que nga jël jullit boo xam ne Muhammad la tudd papaam tudd Abdallah yaayam tudd Fatima mu téye butéelu sàngara di ko naan nga koy askane yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu du caaxaan. juif yi maa ngi naan juif yi gis nga chiite yi am na ci ñoo xamante ne dañoo doy waar lool dañuy saaga saxaaba yi waaye du ñëpp. chia yi képp ku xam lan mooy chia lan mooy chiite di nga xam ne am nañ lu ëpp 12 pàcc ñoom am nañ lu ëpp 12 pàcc léegi nga jël leen ñoom ñëpp rek def leen sur le même longueur d'onde loolu du honnêteté ñàkk honnête la. tey am na ci ñoo xam ne ñu ngi leen di tuddee isna achariya am na ñuy tuddee zaydiya ñii laa wax ñii ci ahlu sunna wal jamaa lañu bokk waxuma la sax ay affaire chiite ñii ahlu sunna wal jamaa la. léegi yow bu dee dafa am ñooy dal ci seen kaw ñooy dénigré demal ci lu mel ni rawafid yi nga dal ci seen kaw dañuy d'accord waaye bëgg a wax yahuud yi noonu yàlla yi nga xamante ne yàlla moo wax ci alquran la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu al yahud yàlla ne ñi gën a bon ci mbindeef yi ñeel jullit ñi gën leen a bañ mooy yahud yi te imam bi may wax ne ci biir vidéo mu ne chiite yi ñoo gën a bon yahud yi dafa weddi alquran waxul dëgg dafa weddi alquran waaye loolu yëpp pour lan pour bëgg a tasaare xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee naa la li gën a précieux ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nit ñi nekk benn. wax na sax bay wax naan aleykum dégg nga bi taqwallahi wa sam'i wa taa wa in taamara aleykum abdun habashi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ragal leen yàlla te na ngeen bokk ci mbooloo bil jamaa na ngeen bokk ci mbooloo mu ne doonte ne sax mu ne na ngeen dégg digle ak maanaam na ngeen topp digal na ngeen ko déglu te topp ko mu ne doonte ne sax ab jaam bu ñuul mooy nekk seen buur lépp pour na jullit ñi nekk benn. yow nga ñëw barke Demba Ndiaye fekke woo dara fekke woo ba jaase yi di dalante ci jamono boobu fekke woo ba biir wi big yi daan yëngatu ci kaye yi ci ay guddi yu lëndëm boroom xam-xam yi di bind lu dul jeex ci ay livre fanaanee di bind fanaanee di xaatir fanaanee ubbi téere yi salil madajia amman baata yahjuruha min ladati alilmi tawafan ala alkutubi salil buxaari wasal kulla sixaaxi tujab bi anna xaafidaha qad maata fi rajabi ay kilifa yoo xamante ne ay boroom xam-xam yoo xam ne xamuñu lan mooy cafkaay dundu àdduna ngir tasaare xam-xam ak mbaax yow nga ñëw jàng benn téere ñaari téere ñetti téere bëgg a def julli ñi ay xéeféer nañu moytu merak yenent boobu noonu suba yowmal qiyaama yow yaa tas sama mbooloo est-ce que xam ngeen ne Moussa ba mu jógee ko
ci ba ko yàlla woowee ba mu ñëwaatee li mu njëkk a revendiqué mooy ba mu nee frère am Haarun yow da ngay seetaan sama mbokk yi di tasaaroo lan moo tax ba nga leen gisee ñuy tasaaroo jéemoo leen a defaraat ñu nekk dégg nga ñu nekkaat benn dégg nga loolu moo ko gënoon a yitteel dégg nga daf ko ne qaala yabna umma laa taaxud bi lixyati li ko jiitu sax dégg nga ana aaya bi dégg nga daf ko ne qaala yaa haarunu maa manaaka id raaytahum dallu an laa tattabiani afa asayta amri yow Haarun lan moo tax ba nga gisee sama peuple ñuy différencé wu ñii di jël fii ñii di jël fii lu tax waxoo leen ne nañ la topp buñ topp Cheytaan buñ topp Muusa Saamiri yu wala afa asayta amri dangaa moy man sama ndigal yow fekk Muusa moo ngi téye ci sikkim bi di ko gësam mu ne ko yow sama frère bul téye sama sikkim bul téye sama karaw itam ndax man damaa ragal déglul bu baax inni xashitu an taqula farraqta bayna bani israila walam tarqub qawli nañ déglu bu baax aaya bii ni muy waxee Haaruna dafa gis ne Muusa Saamiri yu moo ngi xalak bani israila mais waxu leen dara parce que bu waxee ñii dañ koy gëm ñeneen ñi gëm bani israila mu bañ division bi am mu bàyyi leen ñu topp Muusa Saamiri yu ci neen déglul bu baax xam nga lii subhanallah yi dafa garaaw mu ne ko yow pourquoi ngay seetaan nii di dem di topp kii nii lu tax waxoo leen ko mu ne Muusa damaa bañoon damaa ragaloon nga ñëw ne ma séparé nga bani israila moo tax ma bàyyi leen parce que xam naa ne di nga ñëwaat di nga leen won yoon xoolal ragal a séparé xeetu yonent yàlla Muusa moo tax sax mu bàyyi leen ñu dem ci naka su dul noonu waxuma laak nag koo xamante ne yow li gars yi di nekk ak li ñuy def naka noonu la du naka su dul noonu naka noonu la nañu ragal yàlla ñu bàyyi xel ci xeetu yonent yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni leen yonent bi bëggee woon ak ni mu sonnee ci ñoom yonent bi dund na ba dee laa wax wahdatul muslimina rek moo ko yitteloon kenn nag jullit ñi ba mu fi jógee ci bés bi mu génnee àdduna ñu ngi koy defar paree bu ñu waa ansaar bëgg am xalifa waa muhaajir bëgg am ali xalifa Aboubacar bàyyi fa kooru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko foofu dem di lijjanti loolu ba loolu lijjanti ko Seydina Ali karamallahu wajhahu c'était le cousin du prophète l'homme le plus proche du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et le plus savant loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne Ali moo raw ci biir saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay xadiis yu wér ci Ali wone ne kii maak moom nii lañu mel ni Haaruna mel ci Muusa noonu la mel ci man bu dee man maay dëkku xam-xam moom mooy buntu bi te yàlla moo ne watul buyuuta min abwaabiha dikkee leen néeg yi ci seeni buntu li yonent bi wax ci Ali laa dafa bari waaye Ali ba ñuy def décision boobu di jël Aboubacar di ko def xalif Ali fekkewu ko mënoon na ñëw revendiquer ne man maa war a nekk xalifa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye même bu doon ne mu ngi ci xelam xam ne benn nag jullit ñi moo gën moo tax mu accepté loola ak yeneen yu mu accepté ci ginnaawam yépp moom Seydina Ali karamallahu wajhahu waaye nga gis tey laa wax ay nit ñoo xamante ne tekki wuñ dara su ma nee tekki wuñ dara mooy yow amul lu bees loo indi ci lislaam amul benn xam-xam bu bees boo indi ci lislaam amul ay kàngr yoo ay kànkr yoo defar amul lu dul nga fekk lu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tabax ba bëgg a dee saxaaba yi tabax ko bay bëgg a dee taabiuuna yi tabax ko bay bëgg a dee bàyyi leen commentaire yi ngeen concentré wu ci li ñuy wax ne dafa am importance dégg nga taabiuuna yi tabax ko bay bëgg a dee taabiina yi tabax ko bay bëgg a dee suñu mag ñii barki dee boo njaay xeex ko bay bëgg a dee yow ne serait-ce que imaginez-vous yéen est-ce que di ngeen toog ba xalaat ñun dañ ñoo coloniser lu ëpp 100 ans est-ce que yéen a ngi toog di xalaat loolu dañ ñoo coloniser ñun lu ëpp 100 ans ba pare ñun ñu des
di ay jullit jàkka yi di fees nit ñi di julli di def seeni azkar nu mu leen neexee di def seeni pèlerinage ci biir dëkk bi nu mu leen neexee yow ñan ñoo xeex loolu xoolal Cheikh Umarul Fouti ak ñi ko jiitu mais nañ ñëw ci Cheikh Umarul Fouti xoolal li mu doon xeex pour que tawhid taxaw pour que diine l'islam taxaw xoolal barki Dembo Ndiaye maam borom Touba ni mu xeexeeg Touba bi ba ñu exilé ko pendant kenn xamul ñaata ba muy génn àdduna moo ngi ci garde Touba bi xoolal ma Alaaji Abdullahi Niass papaay bàyyi li mu xeex ak yéeféer yi diggante moom nu mu tudd Maba Jaxu l'histoire de Maba Jaxu papaay bàyyi da cee xeex jël jaasi xeexi nañ ñëw ci Seydi El Hadji Malick ci stratégie bu mu xeexee ñoom politiquement boo xam ne politique bu lislaam nangu la ak jàngale ak tarbiya ak yare ainsi de suite mag ñi def noonu xoolal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu relation bi mu doon am ak ñi nga xamante ne ñii xëy na bu rafetu toon rek mën na indi leneen mën nañoo sonal jullit ñi ak itu ba loolu xañ leen laa wax bànneexu àdduna yow nga ñëw defoo dara ci ñooñu liñ defoo ci dara loolu nga taxaw naan diw nangam yii nii safara lañ jëm ba pare ànd ak en boo xamante ni kenn du xam foo ko jëlee sa kanam gi tout le temps bu ku ngeen gis muy tasaare jullit ñi rek da ngeen di gis kanam gu lëndëm ngir yàlla bul ci bokk bul bokk ci ñiy wax naan ñii ñoo baax ñii baaxuñu loolu du dëgg wax naa ko fii sama concours daaw bi ba may def conférence bi ma ne taxaw naan suufiyanke yi ñoo nekk ci dëgg ñoom ñëpp ñu baax lañ ma ne loolu du dëgg da dul dëgg taxaw naan ibaadu yi ñoom ñëpp a baax wala ñoom ñëpp a bon du dëgg taxaw naan chiite yi ñoom ñëpp a baax wala ñoom ñëpp a bon c'est pas vrai fii amul benn mbooloo boo xam ne ñëpp a baax wala ñëpp a bon amul ci biir lislaam amul li kulli qawmin saalihun wa taalihun mbooloo boo dem rek am na fa ñu baax lool waaye am na fa ñu yées lool nañu ragal yàlla ci xeetu yonent yàlla Muhammad ñu jéem a xool nuñ leen bennalee li ñu bennale li ñu def benn ñun moo ëpp fuuf li nga xamante ne moom moo ñu wuutale bu fekkee ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah feesul suñuy bët leneen du fees suñu bët yenn saa yi nga dégg ko daal la non diw moom mu ngi góorgóorlu ci jaamu yàlla mais amul tawxid ya xayti li ngay tuddee tawxid yow iblis am na ko iblis laa wax de xam nga tey ñu bëri comprendre luñu bàyyi ma bañ a dugg ci point boobu noonu sax dafay indi leneen iblis musta bokkaale yàlla te iblis nangul na ne yàlla mooy yàlla même buy waat sax ci yàlla lay waatee fa bi izzatika dégg nga yàlla nañu yàlla defal fatxu yàlla nañu yàlla defal tawfiq yàlla nañu yàlla musal ci képp kuy yàq lislaam ak kuy dëddale jullit ñi feebar nag seetlu naa ko man mooy képp koo xamante ne da ngay doog a dugg ci diine wala amoo xam-xam yow yaay dox ci féewale jullit ñi waaye ku yàlla may xam-xam bi nga xam ne leer la laay wax xam-xam bi nga xamante ne spiritualité la yow doo séparer kenn non da ngay bëgg sax ñëpp bokk ci da ngay yéene ñëpp bokk ci jël ay xadis yoo xamante ne xadis yi compréhension bi nga ci am c'est infondé nga bëgg kaa dugal ci séparer jullit ñi oustaz loolu garaaw na iblis musul bokkaale parce que iblis musul bokkaale iblis dafay wax sax ci alquran yàlla di ko nettali muy wax naan inni axaafu llaha dégg nga boo demee yàlla nee na ci alquran suratul xashr ka mathali shaytaani iblis lay wax id qaala lil insani kfur fa lamma kafara qaala inni bariun minka inni axaafu llaha rabbal alamin yàlla ne dafa mel ni shaytaan rek dafay wax doomu aadama bi ne ko weddil bu doomu aadama bi weddee ba pare mu ne ko man nag set naa ci yow man damaa ragal yàlla mii borom bindee fi axaafu llaha rabbal alamin
ak feneen yu bari yoo xamante ne iblis musta bokkaale yàlla moom gëm na ne yàlla kenn la mooy yàlla beneen yàlla amul gëm na ko xam na ko itam waaye nag dafa mooy yàlla dugal ko safara te lan la mooy dafa bañ waliyu yàlla dafa bañ a nangul waliyu yàlla muy suñu maam Aadama su ma nee waliyu ça ne veut pas dire que ne du yenent damaa bëgg a wax rek xaritu yàlla ku yàlla fal la bañal yàlla xañ ko safaraam. imagine toi nag koo xamante ni yow da ngaa bëgg a wax ne Sénégal ñi fi nekk ñëpp baaxul Cheikh Oumar Fouti baaxul Imam Abdul Qadir Kan baaxul Thierno Souleymane Baal baaxul Seydi Hadji Malick baaxul Maam Alaaji Abdoulaye Niass baaxul Sëñ Touba baaxul maanaam Sénégal yow ñi fi nekk ñëpp ñuy wax ay wàllu yu yow da ngaa jàpp ne baaxuñu ba ngay dal ci ñoom nu mu la neexee li daloon Iblis laay rew mu daal la wooteel tawxiid lu la neex waaye yàlla moo wax ci alquran ci xadisul qudsi mu ne man aada li waliyan faqad aadantuhu fi lxarb yàlla ne man képp ku ma noonool waliyu man maa la déclaré guerre. kan mooy waliyu yàlla kan yàlla ñaari nit kese la mës a déclaré guerre mooy ku noonoo waliyu ak kuy lekk riba yàlla musal ci ñaar yëpp yàlla ne waat na awliyaai taxta finaa'i laa yaarifuhum ahadun gayri samay waliyu man ñoo ngi ci sama ron man yàlla kenn xamu leen ku dut man. am na ñoo xamante ne li Barham Diop waxoon ñoo ngi dàkkee wilaayatu nit rek ci ne dafa war oto bu rafet wala dafa yor ay soxna yu rafet xam nga loolu caaxaan la. waliyu bi yow xamoo ko ki yàlla gërëm yow xamoo ko yàlla moom moo nëbb xusuusiya ci nit ngir nga mën a respecter doomu aadama yëpp. sànq dafa am ku ma ko wax ma doon waxtaan ak moom xëy na amul mu réagir moom yenn saa yi taalibe gi daf may diggal ma ne ko yow baat da ngaa foog ne da nga maa intéressé ma ne ko man du yow yaa ma intéressé de man doomu aadama moo ma intéressé temps bi ma lay jox ak yu mel noonu bul foog ne da nga maa intéressé parce que réaction bi mu def moo tax. yàlla itam loolu la bëgg yàlla dafa bëgg doomu aadama intéressé la bu boobaa yow ku baax nga jëm ci moom boobaa doo am benn problème ku bon itam rafet nga njort yàlla dana la fay ci sa rafet njort googu noonu. nañu bàyyi xel xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu bàyyi xel xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu moytu di tasaare jullit ñi. fiqh dafay yaatu moo xam fiqhu tawxiid dégg nga mooy ñu tuddee ilmul aqida moo xam fiqhul ibaadaat ak muamalaat moom la ñu tuddee fiqh ilmul fiqh dafa yaatu bari ay wute boo ciy géeju chaque jour nga dégg lu bees chaque jour nga gis lu bees. nañu moytu dégg nga tasaare xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu warul nekk suñu yitte moo war a nekk benn leen fexe nañu nekkee benn fexe ba lislaam am ndam fexe ba képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah nga am ndam ci kaw ku ko dul wax ak lu wuute bi bëri nag nañu fexe rek ba ñuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah am ndam bul fekke fu ñuy dalee ci kaw benn suufiyanke mooy nitu tariqa yi ba nga noppi déedéet ñi nga ci xam ñu baax jëlal leen paar bul fekkee fenn fu ñuy waxee ci ibaadu yi lu bon ba nga noppi déedéet ñi nga ci xam ñu baax jëlal leen paar ñi nga xamul nga noppi. yàlla xam na ne mbooloo boo gis li nga xam ci ñoom ci lu baax moo gën a bari fuuf li nga xam ci ñoom lu bon parce que li bon li dañ koy nëbb li baax li dafay feeñ. léegi yow naka nga mën a woowee naka nga mën a amee conscient ak sa bopp conscience tranquille ci ngay dal ci kaw koo xamante ni wóor na la ne li nga xam ci moom ci lu baax moo gën a bari. au-delà de ça aussi yow am nga ay ayiba am nga yu bëri yoo war a sonn ci sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dégg nga min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi du boobu laa bëggoon a indi sax li ma bëggoon a indi mooy tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaasi. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne texe ñeel na
képp koo xamante ne dangaa soxlawoo say wàññeeku walis wàññeeku nit ñi. dégg nga koo xamante ne iblis jinne la woon, koo xamante ne say wàññeeku moo la yitteel walis wàññeeku nit ñi. waaye nit koo xamante ne li alquran di wax rek yuraa'uuna annaasa wala yazkuruuna allaha illa qalilan, loo leen gis ñuy def ñoo ngi koy def ak ngistal. lu mu nit ki di def yëpp moo ngi xalaat ñi koy xool, moo ngi xalaat man nangam laa bokk, nii laa ko war a defee balaa nit ñi di wax nangam. te wala yazkuruuna allaha illa qalilan, du ñu tudd yàlla lu bëri, foo leen fekk ñoo ngi ci débat ak di werante. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na mu ne man maa garantil aljanna, ci digg aljanna képp ku bàyyi werante donte ne yaa am dëgg. noo def ak xadis boobu? man maa garantil kër ca biir aljanna képp ku bàyyi werante donte ne yaa am dëgg. werante nag ak munaqasha bokkul. dafa am ñoo xam ne dañuy werante rek pour werante, jamais au plus grand jamais ñu lay déglu. gis nga mus naa cee am benn waaye boo xam ne dafa doon weddi kurus daal, nee na kurus daal baaxul moom. ma yéeg ci live bi ma ne ko man damaa bëgg a xam lan moo baaxul ci kurus daal. ñuy débat ma ne ko xam nga ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mus naa fekk Umu Salama yor ay xooxu tàndarma di ko limee. mu ne ma waaw. ma ne ko est-ce que loolu baax na? mu ne ma waaw, xooxu tàndarma yi moom yonent bi gis na mu koy def kon terewu ko kon baax na. ma ne ko léegi xooxu tàndarma yooyu noonu pour bañ mu réer su ma ko boolee ci benn buum téye ko est-ce que loolu dagan na? mu ne ma déedéet, waaye moom mosu kaa def ci buum. ma ne ko buum bi moo tax mu xaraam. maanaam borom day xam dëgg mais du ko mën a accepter, xaw ma lan la mais du ko mën a accepter. te wallahi dëgg la. yàlla wax na ci alquran walaw annana nazzalna ilayhim almalaika wa kallamahum almawta wa xasharna alayhim kullu cheyin qubulan ma kaanu li yuminu illa an yasha allah. yàlla ne ñi weddi su fekkoon ne sax dañ leen a wàcceel malaaka yi ñu koy gis. wa kallamahum almawta ñi dee di wax ak ñoom. wa xasharna alayhim kullu cheyin ñu wuññil leen lépp ñu jàkkaarloog moom, aljana safara siraat lépp. yàlla ne maa kaanu li yuminu illa an yasha allah, duñ gëm lu dul mu neex yàlla rek. maanaam dañ di wax kii dafa ñuy njabar rek, lii ay illusion la rek mais du dëgg. yàlla nañu yàlla defal fatxu, yàlla nañu yàlla defal tawfiq, yàlla nañu yàlla benn lañ, yàlla nañu yàlla may xolu bëggante, xolu dimbalante, xolu am objectivité ci diine l'islam. Soyons des musulmans pour Allah, soyons des adorateurs d'Allah. nañ nekk ay jaamu yàlla. xool leen rek ci suñu korité bi ñu passé, xool leen ci TikTok bi wala ci Facebook bi ni ngay gisee am ku ñëw photo weer wi naan weer wi moom xam ngeen ne moom du weeru tey. lu sa yoon? laa ilaha illallah. yow jàpp nga ne weer wi weeru démb la, wari nga doo ñaan yàlla mu nangul la. nga gis ku naan ñi wooroon mercredi yéen moom xam naa da ngeen a naafila rek, waaye moom weer wii moom weeru tey la. genre yow li nga war a lijjanti. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis mu ne, dégg nga mu ne li yàlla di wax naan walladina yu'tuuna maa aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. yeneen damaa bëgg a xaw dañuy def li ñu leen def la woon waaye après ñu tiit, ndax loolu moom mooy njaalookat yeeg naankatu sàngara yeeg yooyu. yonent bi ne ko déedéet mu ne loolu ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy def li leen yàlla digal ni mu leen digalee ñu defee ko noonu, waaye nag ñuy ragal ndax nangul lañ leen wala nanguluñ leen. léegi yow nga war a lijjanti loolu, nga war a lijjanti xool ndax man yàlla nangul na ma wala nangulu ma, waaye yow ngay lijjanti diw mi koritéem bi nangam man subhanallah, ils n'ont rien compris. en fait ay jaamu yàlla lañ, du ñu jaamu diw, du ñu jaamu mbooloo diw. instant nga gis ku ñëw naan la yow moom doo taalibe diw parce que waa diw moom julleeguñu. yow lijjanti nu sa taalibe nu muy jage te ngaa lijjanti loolu.
wallahi wa hal tajmau al ayaamu qawma muhammadin ala nahjihi min duni shakkin wa miryati Baay Ñas radiyallahu anhu moo ko doon way Baay mu ne wa hal tajmau al ayaamu qawma muhammadin est-ce que bés fekk wëndeelu na dem na fu ne daje naag ku ne pour jéem a bennale xeetu yonent yàlla Muhammad mu të affaire bi metti mu toog rek mel ni kuy yaakaar naan ñoom ñëpp rek ñu nekk loolu jar naa rêvé tappataleen live bi ñu dafa mel maa ngi gis ay signalement tapatal leen ñu live yow mi may seetaan aussi te abonné go maa ngi lay invité nga abonné wu fii ngay laal waaw ñun ñëpp nañu yaru soxna Jaara ñun ñëpp nañu yaru mooy li ngay def nga sellal ko mu nekk ngir yàlla li ngay def nga sellal ko mu nekk ngir yàlla te jaamu yàlla yi nga bëgg leen yéene leen jàmm parce que yàlla wax na ci alquran mu ne wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi mu ne yéene bu bon du dem lu dul ci boroom mooy olof li muy wax naa yéene néeg la boroom a cay fanaan am na sama benn oustaz ndeysaan fii ci Al Azhar Thiès ba may jàng mu toog rek mu ne xale yi mu ne ñu ñun kan moo ma mën indil li yàlla li olof yi di wax naan yéene néeg la boroom a cay fanaan kan moo ma ko mën a indil ci alquran rek ma ne ko oustaz mu ne ma bismillah ma ne ko wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahli rek mu ne allahu akbar wallahi maa ngi fàttaliku loolu mu am genre xaal daal ci ne xaaru bu woon aaya boobu moom xëy na ci li ma foog am na beneen aaya bu mu gisoon mais fekk aaya bi moo gën a éloquent ci loolu wala yaxiiqul makru sayyi'u illa bi ahli loo yéene nit ki rek ci yow lay ñëw kon yéeneel nit ñi jàmm waxuma laa jullit ñi xoolal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo meree sa moroom ñetti fan boo jullee sax yàlla du ko nangu xoolal julli moo ngi dépendre pour yàlla nangu ko moo ngi dépendre nga jubóog sa moroom sa julli gi yow moo tax man su ma gisee nit di xuloog moroomu nitam daf may yéem parce que naa yow yaa ngi yàkkal sa bopp di julli woor bàyyi loolu yépp aljana bi ngay wut Yonent bi nee na boo deewee ci xaal boobu noonu safara nga jëm te jullit moom mooy ko wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah yàlla wax ci alquran ne mu ne wa qulu linnaasi xusnan wa aqimu salaa wax leen ci nit ñi lu rafet ngeen julli maanaam boo yàqee première bi deuxième bi baaxut feeg yaa ngi wax ci nit ñi lu ñaaw deuxième bi baaxut اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين وألف قلوب المسلمين يا أرحم الراحمين يجمع فيه أهل الإسلام في ملة واحدة وتحت راية واحدة إنك ولي لذلك والقادر عليه ولا حول ولا قوة إلا بك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين